بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم looloo tax ku ci nekk ak philosophie bi nga xam ni moom nga war a doxale xalaatu politique boobu xamit ñi ngi ko war a séqal kenn ku ne lan moo ci war a nekk rôle am wala lan moo ci war a nekk responsabilité am xam nga dañu wax ni Jean-Paul II dama am benn jamono ci Vatican ñu am benn cérémonie bu ñu organiser ci Vatican ñu invité personnalité yu bare am ci nag ay scientifique ñu nga xam ni ci ñi ñu invité la ñu bokk am ci koo xam ni nag dafa nekk handicapé ba ci fauteuil roulant ci lañ ko teg buñ ko indee di ko présenté nag ni ko kii c'est un grand chercheur te itam savant la bind na livre yu bare mu nuyoon teg moom jox ko orme discuter ak moom tuuti daa di ree fekk muy waaj a dem pour nuyu yeneen personnalité yi mu ree waa ji ne ko dinañ gisewaat mais dama la bëgg a yëgal ni avant Big Bang c'est nous mais après Big Bang c'est vous waaw loolu waxin la waaw ku ne boo moomee nañu xam ni yaa moome waaye boo fégalee bàyyil ki war a moome mu moome waaw li gën a bon ci àdduna mooy war a fégaloo bëgg a boole sa moome ak moome keneen boobu doxul loo tax mu ne ko avant Big Bang c'est nous mais après Big Bang c'est vous maanaam waxin la bi yàlla bind àdduna bi te nekkagul li mu nekk Big Bang mooy loolu rek inna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma boo koy Big Bang bi moo tax ñu wax ni ñu ci waxtaan ak góor gi barki démb àdduna bi jeexagul jamono bu ne sunu borom day génn plan bu bees waaw in yasha yudhibukum wa yati bi xalqin jadid waaw bis bu ne ak plan bu bees ba muy génn mais plan bay day cette génération ba mu ko wóor ni ñoo mën a doxal plan bi mu jox leen plan ba waaw moo tax nag bu ko joxee ñu mu koy jox ba noppi boye boo nga bañ ci dugal leneen parce que maa ngi koy wax ci sama séjour bu mujj bi ma wax nit ñi ni leen jamono bu ne yàlla day tëj bunt ubbi bunt bu tëjee bunt ubbi bunt nag nga ni ba mu tëj ba noppi ca ngay duggewaat daa fa yàgg waaw parce que du ko ubbiwaat bi mu ubbi ba noppi rek fa lay nangu nga jaar fa waaw moo tax waatul buyuuta min abwaabiha waaw loolay tax toujours xàmmee ñaari baat farata la mooy li alquran di tudde wara xijaab ak li mu tudde wara judur maanaam wara u xijaab
mooy yàlla bari na lu muy sédd nit te fam ko koy sédd sax moom mi ñu sédd du ko gis bokkul ak war a judur bu dee war a judur ay nit ay daje pour dëppoo ci li war a nekk lan la moo tax nag toujours nga war a xam li nga xam ni yàlla la ko war a sédd nga séenu ko ci yàlla li nga xam ni nit ñee la ko war a sédd nga xaar ko ci nit ñi mais boo jaawalee ñaar yi rek boo watul di nga am loo bloqué ci sa dund waaw moo tax tout le temps wax naa leen ko ci waxtaanu barki démb bi danaa ci li ñu tudd ci wàllu sport ak wàllu politique ñu wax ni dañu mujj nekk religion de substitution ñu ni bu fekkee ni dafa nekk religion de substitution kon mën nañu wax ni tey fa religion toll woon ñu ni la religion est l'opium du peuple sport toll na fa politique toll na fa parce que lu ne la tax ñu sos ko boo ko xamul dina dem ba jël benn direction bu nga xam ne wàññi ko dootul yomb xam nga bu ngeen seetloo ci waxu góor gi ci waxtaan yu jëkk ya la mu waxoon ni am na ñaari xeet ci sport bi ñu tudde ko football bi ñu tudde ko rugby mu ni football dafa commencé woon ci ñi yiw mujje ci ñi yiwati rugby commencé woon ca ñi yiwati léegi mujj ci ñi yiw gis nga baat boobu moom ngay firee yi xew yépp ci politique ak leneen fokk bu gi ne nga xam ndax ci loxo ñu yiw la ne walla ci loxo ñu yiwadi la nekk pour nga xam nooy defanteeg ñoom parce que li ñoo tudde sport ci grec yi nga xam ne ñoom ñoo ko génne liñ ko tudde woon bu jëkk mooy la ritualisation du conflit moo taxoon ñu créer sport la ritualisation du conflit maanaam dañu ni koo gis rekk am na lu ko naqari ci xolam kon nag ñu bàyyi la ko naqari ci xolam mu yàgg fa ba màgg fa buñ ko dindilul mën na fa jul loo xam ni mu rey nit ak naan ci ndox mi lay yemale moo tax pour ñu may nit muy dindi yooyu ñagg-ñagg ci xolam moo tax ñu créer sport muy am ñaari équipe adverse bu ko defee ci biir kenn ku ne ni ngay defe sa yitte pour not ki ci des te ngay jaar ba la newoon ci sa biir xol sport bi génne ko moo tax ñu tuddee woon ko la ritualisation du conflit ndax bëgguñu nit di dund yeneen di ko gàllankoor waaw moo taxoon ci époque boobu aussi ci la ñu génnee li ñu tuddee théâtre booba yi xew nii nga xam ni ku contre buur ba nga contre état yi xew ci génn ci mbedd yeeg def ay marche def ay sitting booba xewul
booba lu naqari nit ñi dañ koy def pièce su théâtre moo tax foofu rekk la ñu mayoon nit pour mu exprimer révoltam mais bu génnee arène bi walla mu génn théâtre bi duñ ko may ci mbedd mi pour mu wax ko ndax bañ mu jur saafara bu jur jàngoro waaw bu ko defee ci la ñu commencé nag di organiser yi ci des ci parce que mooy li ñoo tuddee ni le théâtre est le miroir où reflète l'image d'une société